بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi ginnaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu aley, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màggami subhaana ci mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañu ko ñu ci jàngal nag téere bu am solo muy kitaabu tawxiid, muy téere kennal yàlla subhaana ci àqam gu màgg googe muy jaamu ko moom kott walis leneen wala keneen. yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf, ba tey jii nag ñu fas yéene ci coobare borom bi subhaana tàmbali nag buntu bu bees. ñu koy ñaan moom borom bi subhaana buntu wi mu déggaloo ñu ko, waaye li ci nekk ci njàngale mu nekk njëriñ ñeel ñu fii ci àdduna ak ëllëg alaxira. tafadal ya walad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع الموتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء من التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح فكيف إذا عبده. mbokk jullit ñi, comme niñ ko déggee fi borom téere bi di Ibn Abdul Wahab yal na ko yàlla yaram dafa ubbi nag ab bunt mu ne baabun wala baabu buntu la woo xamante ni maa jaa buy rotal di leeral li rot min at-taglidi ci taral gi nga xamante ni alquran taral na ko, sunna si yonante bi taral na ko jëme ci képp koo xamante ni mu ngi jaamu borom bi subhanahu wa taala, waaye mu ngi koy jaamoo ca bàmmeelu nit woo xamante ni nit ku baax la. mu ne kon boog dina rotal fii ci buntu wile li rot ci alquran, rot ci sunna si yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu aley, ci taral goo xamante ni borom bi subhaana taral na ko jëme ci képp koo xamante ni mu ngi koy jaamu naam, waaye mu ngi koy jaamoo nag ci bàmmeelu nit ku baax, nit ku jub, nit ku baax. mu ne fa kayfa ida abada, mu ne bu nekkee ni mbir yi ñëw ci alquran ak sunna taral na ci ki jaamu borom bi subhaana ci bàmmeelu nit ku baax, kon bokk lan la ñuy wax ci ki nga xamante ni moom jëmmu jaamu gi la jël jox ko keneen ku dul yàlla. bokk jullit ñi, buntu wi nag buntu bu am solo la, buntu la woo xamante ni jar nañu taxaw ci aw diir, ndax li ci mën a génn ci ay jàngale, waaye li ci mën a nekk niituwaay ñeel ma ñeel la yow doomu Sénégal wi ci lu bare bare looy gis ci dëkk wi le nit ñi di ko def. walakin waaye ci tàmbali rek mbokk jullit wi ñu xam ni borom téere wi di Ibn Abdul Wahab yal na ko yàlla yaram, gannaaw gi nga xamante ni wax na ci bunt yi jiitu woon ca xërëm ya ak nu ñu nekkee woon fitna, sabab bi tax mbooloo gu bare bare tabbi ci bokkaale. fii nag dafa indiwaat beneen sabab bu wuuteeg xërëm yooyo, beneen sabab boo xamante ni nekk na sabab ci ñu bare bare ci doomu aadama yi tabbi ci bokkaale. mooy lan boobee sabab? mooy nag jël lii di bàmmeel yi féete woo ko, jël ñii nekk ci biir bàmmeel yi di leen jaamu
walis borom bi subhanahu wa taala wala boog woppal ca ñoom. mbokku jullit ñi bu nekkee ni xërëm yi nga xamante ni dañ leen yett daal di leen teg ca barab yett leen jox leen jëmmu yenn ci mbindaafonu yàlla yi, bu nekkee xërëm yooyu ñoo réeral ñu bare bare, fitnaal ñu bare bare, réeral ñu bare bare, comme ni nga xamante ni yàlla mu koy nettali ni yonent yàlla Ibrahim loolu la waxoon ci ñaanam gu rëy googee mu waxoon rabbi innahunna adlalna kathiran min annas. borom bi ñii di xërëm yi réeral nañu ñu bari ci ni bu nekk ni xërëm yooyu nga xamante ni dañ leen yett rek jox leen jëmmu diw ak diw teg leen di leen jaamu ñoo nekkoon fitna ñeel ñu bare bare ba ñu dummoyu li di tawxiid weetal yàlla tabbi ci alkande gu mag googee di bokkaale. kon boog lan la ñuy wax ci bàmmeel goo xamante ni nag moom la nit ki ñëw ñu suul fa koo xamante ni jàpp na ni ku baax, loolu gën a nekk fitna fukki junni yoon. te li ñuy dund di ko gis, naam li ñuy dund di ko gis, di gis nit ñi di ko def, leeral na firndeel na ni bàmmeel yi ñoo gën a nekk fitna fuuf yi di ay xërëm. moo tax néew na tey jii koo xamante ni nee naay mu ngi askane wal islaam nga fekk mu yett aw xërëm, waaye bëri na lool ñoo xamante ni ñu ngi askane wal islaam te bàmmeel yooyu nekk fitna ba tabbiloo leen ci lu bare bare ci ay xeetu bokkaale. mbokku jullit ñi buntu wi nag Ibn Abdul Wahab yàlla na ko yàlla yërëm da ko wubbi ngir leeral ñaari mbir lu arabi tuddee saddu zaria, mooy tëj buntu yëpp, tëj yoon yëpp yi nga xamante ni buñ ci xuusee mën nañu yóbbu ba ñu jaamu lii di bàmmeel yooyu. tëj buntu yëpp yoon yëpp yi nga xamante ni bu ci nit sooboo mën na ko yóbbu ci lan ci bokkaale. muy benn. ñaareel wi mooy leeral nag ni jaamu yooyo bàmmeel moo gën a garaaw fuuf ka nga ñëw fa di fa jaamu borom bi subhanahu wa taala. ndax bu nekkee ni yàlla subhanahu wa taala taral na ci képp koo xamante ni jóg na bëgg a jaamu yàlla lay jaamu, waaye nee naay jaamu googee daal maa ngi koy defee ci bàmmeelu diw, maa ngi koy defee ci barab sàngam bi nga xamante ni la ñu suul diw. bu nekkee ku ni men la alquran le sunna ku ni men le islam taral ca moom, taral ko ci moom tere ko loole taal di koy tëkku nag tëkku gu metti. bu nekkee ni ku ni men la alquran ak sunna jëfeeg moom nu ni men, kon boog mbokk julit wii le lan la ñuy wax ci ki nga xamante ni moom dafa dem ba ca bàmmeel bi jaamu fa kiñ fa suul. looloo gën a garaaw foofu. borom téere wi nag di Ibn Abdul Wahab boo seetloo téereem bii dangay fekk ni moom jox na yitte bu baax mbir yi jëm ci bàmmeel yi, jox na yitte bu baax mbir yi jëm ci bàmmeel yi. ndax nag ca jamonoom ba ci suñu jamono ji loolu dafa nekkoon fitna bu mag ñeel mbooloo gu bare bare ci doomu aadama yi. moo tax mu ubbi bile buntu bu ciy toppit ci loole lay wax, waaye yemul ca loole, rotal ay lay yu bare bare yu mu tibbee ci alquran ak sunna yuy firndeel ni mbir yu bare bare mbokku jullit wi ñuy gis nit ñi di ko def ci bàmmeeli, mbir yooyu daganul ci lislaam, mbokku jullit bi. bu ñu delluwaat ci nu mu tëggee bunt bi dafa ne baab maa jaa, mooy baabu maa jaa mooy buntu la woo xamante ni mbokku jullit wi dalay wax li rot li ñëw ci alquran, la ñëw ci sunna yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci lan min at taglid, ci lan ci taral ci kan taral ci lan fi man abada allah inda qabri rajulin salih, fi man abada allah ci taral ci képp koo xamante ni mu ngi jaamu yàlla. naam mu ngi jaamu yàlla, képp koo xamante ni mu ngi jaamu yàlla, képp koo xam mu ngi jaamu yàlla, moo xam góor la bu jóg di jaamu yàlla wala jigéen la bu jóg di jaamu yàlla, moo xam façon jaamu yàlla gi mu mënti
bëgg a jaamoo yàlla mu xam julli la mu xam ñaan la mu xam rendi la mu xam sikar la mu xam tawaaf la mu xam lu mënti doon lu mu bëgg a def ci jaamu goo xamante ni nee nay jaamu gi moom yàlla la koy defal jaamu gi yàlla la koy defal yow di nga wax ni nag waaw yéen seen wax ji moom ëpp na di li tax ngeen ne façon jaamu yàlla yépp la borom téere bi namm ci waxam ji mu ne fii man abada allah te nag bu ñu seetantelee hadith yi mu indi ci buntu wi ci julli rek lay wax yéen nag li tax ngeen yaawi mbir bi ba bëgg cee dugal ñaan ak rendeek yeneen façon jaamu yàlla yi ñu ne la li tax loolee ndax illa bi tax mooy sabab bi tax l'islam tere nit ñi ñu jaamoo yàlla ci bàmmeelu diw ak diw ci bàmmeelu mindaafoon sabab boobee danga koy fekk ci beneen jaamu yàlla ci yeneen jaamu yàlla yëpp lan mooy sabab boobee mooy saddu dharia al musila ila shirk mooy ni l'islam ba mu teree jullit wi le julli ci bàmmeelu diw ak diw li tax ngir rek tëj buntu woo xamante ni buñ ko ubbee nit ki mën nay dem bay jullil kookee fa nekk nit ki mën na fay dem bay jaamu kookee ne ñu suul foofee loolu it la ñuy wax ci yeneen jaamu yàlla yi moo xam ñaan la moo xam rendi la moo xam sikar la moo xam façon jaamu yàlla gu mënti doon islam da koy tere ndax lan bañ buñ ko ubbalee doomu aadama bi loolu yóbbee ko ba mu jaamu ki nekk ci bàmmeel boobee mbokku jullit ñi kon boog l'islam tere na ñu jaamoo yàlla benn façon yi si jaamu yàlla yi ci bi bàmmeel ci ay bàmmeel comme ki nga xamante ni ñëw na jàpp ni fas ñëw na ci bàmmeel di fa jaamu yàlla ndax lan na pas-pas gi mu am ne bërëb boobee dafa am gëneel bërëb boobee dafa am gëneel te bërëb boobee bu fa jaamu yàlla jaamu googee ci lay ëpp tuyaaba ci lay gën a am barke ci lay ëpp tuyaaba ci lay gën a am barke kon ni ngay gisee rek mbokku jullit ni ñenn ci nit ñi fas ni bu ñu jaamoo yàlla bu ñu ñëwee ci bàmmeel nit koo xamante ni ñoom jàpp nañ ni kii ku baax la buñ ko jaamoo foofee bu ñu jaamoo yàlla foofee ci bàmmeelu diw boobee ñu jàpp ni kii de walliwu la kii ku sell la kii ku baax la bu booba yàlla dina nangu jaamu googe waaye sax day fulani tuyaaba gi ba mu ëpp bu ko defoon jaamu googe bu ko jooxe woon ci beneen bërëb bu wuteeg bàmmeelu kooku kon koo xamante ni jàpp na ni bërëb bii di bàmmeelu diw bu ma fa ñëwee ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla da koy nangu wala bërëb bii bu ma ñëwee am na ñoo xamante ni tabaski xarub tabaski dañ koy jël indi ko ci bàmmeelu diw jàpp ni buñ ko rendee foofee moo pa tuyaaba ci yàlla yooyu yëpp di bidaa ndax yow yaa ngi tënk jaamu gi ci benn barab boo xamante ni l'islam tënku la ko foofee ak yeneen mbokku jullit ñi yii yëpp dafay wuteeg la yàlla sant nit ñi mu dox seen digganteeg bàmmeel yi lii yëpp mooy jël jaamu gi yóbbu ko def ko ci bàmmeel boobee jullil foofee yàlla rendil foofee yàlla ñaan foofee yàlla yooyu yëpp dafay wuteeg la l'islam jàngale mu war a dox sa diggante yow jullit wi ak bàmmeel yi di nga ma wax lan la l'islam jàngale ci buntu boobee l'islam li mu jàngalee foofee rombul ñaari ba ca jiitu mooy ne l'islam dafa yoonal ci ñun jullit ñi ñuy dem ca bàmmeel yooyu ngir lan ngir jaamoo fa yàlla déedéet ngir ñaan fa suñuy soxla déedéet ngir rendil fa yàlla déedéet l'islam dafa ñoo xirtal ci ñu dem ca bàmmeel yooyu lil ittiaaz ngir waaru ngir fàttaliku de yonent bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi mooy wax mu ne kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur mu ne ci lu jiitu woon de tere woon naa leen ngeen dem di ziyaare bàmmeel ya ala fa zuruha fa innaha tudakkirukum almawt mu ne nag léegi moom dem leen ngeen koy ziyaara li tax ngir ngeen leen di foofee déedéet
ngeen ñaan fa seeni soxla déedéet wallahi wa tallahi wa billahi bu nekkoon ni mbir mi mu ngi ci loole yonent bi dinañu ko digal ndax nag amul ku gën a xeer ci xeet wi ka yonent bi alayhi salaatu wassalaam amul ku gën a mën a digal xeet bi loo xamante ni seen njëriñu àdduna ak alaxira da ci nekk ku walis Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi salawatu rabbi wa salaamu alayhi amul waaye fii dafa ne fa zuruha fa innaha tudakkirukum al-mawt dem leen ngeen ziyaare bàmmeeli ndax da leen di fàttali dee muy benn kon li jiitu li dox sama diggante wala sa diggante bokku jullit bi ak bàmmeeli mooy nga fay dem di ziyaare ngir fàttaliku lii li di dee loolu la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñaareel bi mooy lan ngir nag rafetal jëme ca ñoom mooy ñu suul ci bàmmeel yooyu nga rafetal jëme ci ñoom mooy lan nga rafetal jëme ci ñoom ñaanal leen yàlla subhaana jéggal leen seeni bakkaar dugal leen ajjana moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu doon ziyaare fële di Baqi muy bàmmeelu fële di Medina moom alayhi salaatu wassalaam lan la doon wax allahumma agfir li ahli Baqi al-Gharqad yàlla jéggalal ñi nekk ci Baqi bi al-Gharqad benn garab la gu nekkoon foofe yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ñu daan suul benn doomu aadama te wax istaghfiru li axiikum was'alu lahu athabat fa innahu al'aana yus'al jéggalu leen ñaanal leen seen mbokk mi yàlla jéggal ko ndax nag jamono ji ñu ngi koy laaj wala boog ngeen ñaanal ko yàlla dëgëral lammiñ bi yàlla dëgëral ko saxal ko ndax jamono ji ñu koy laaj yonent bi jàngal ñu bu ñu demee di ziyaare bàmmeel yooyu lan la ñuy wax mu ne da ngay wax assalaamu aleykum ahla diyaar min almuminina walmuslimin wa inna insha allah bikum laaxiquun nasalu allaha lana wa lakum alaafiya rahima allahu almustaqdimina minna walmustaxirin yonent bi jàngal ñu ne bu ñu demee ci bàmmeel yooyu di ziyaare bàmmeel yooyu nañu nuyu ñooñu assalaamu aleykum ahla diyaar yéen borom kër yi ñu ngi leen di nuyu min almuminina walmuslimin ci jullit ñi wa inna te ñun nag ñi dund inchaa allah bu soobee borom bi booy inchaa allah taxqiqan mooy inchaa allah boo xamante ni amul sikki sakka bikum laaxiquun den leen fekk si nasalullaha ñu ngi ñaan borom bi lana ñeel ñu ñun walakum yéen ñi tëdd foofee alaafiya mu may leen aafiya yarhamu llahu almustaqdimina minna walmustaxirin ñuy ñaan yàlla mu yërëm ñi jiitu ci ñun ak ñi mujje ñi jiitu dem ca bàmmeeli ak ñi mujje mooy ñun ñi nga xamante ni dinañ fa dem ëllëg ci biir naam lii la lislaam jàngale ñu def ko ci bàmmeeli waaye ba yenn nit ñi nag woppal nañu jéggi lii di def leneen di fa jaamoo yàlla di mel ni ñaan lu mel ni rendi lu mel ni ak yeneen yoo xamante ni jaamu yàlla la ñu koy def foofe fii nag ibn abdul wahab yàlla na ko yàlla yërëm dafa ne dina rotal ci alquran dina rotal ci sunna loo xamante ni min at-taglib taral goo xamante ni islam taral na ko ci képp ku jaamu yàlla ca inda qabri rajulin salih ci bàmmeelu rajulin salih rajul boobee mu wax bu ko firee góor mooy nit rek na nekk góor na nekk jigéen na nekk góor ku ñu jàpp ni kii ku baax la ku doon jaamu yàlla la waliwu la woon nangam ak sangam mu gaañu ñu dem ca bàmmeelam di fa jullee naam wala di rendi yàlla foofe wala di ñaan yàlla foofe wala bokk jigéen gu ñu jàpp ni kii de ñambaar la woon kii waliwu la woon jigéen ji jàmbaar la woon ñu suul ko ñu dem ci bàmmeelam di fa ñaan yooyu yëpp a yem kiif amul lu leen wutale naam di mu ne rajul nag ne góor ndax loolu ëpp waaye tekkiwul ni dafa yem rek ci góor même jigéen bu ñu suuloon ñu jàpp ni moom ku baax la ñuy def lu ni men ci bàmmeelam day dugg ci àtte ji day dugg ci àtte ji mbokk jullit ñi fii nag
mu ne rajulun saalih loolee mu ne rajulun saalih bu jàpp ni fa la yem même bu nekkoon ni ki ñuy bàmmeel yooyu ñu dem di fa jaamu yàlla mooy di fa rendil yàlla di fa ñaan yàlla di fa jullil yàlla même bu nekkoon ni bàmmeel yooyu dañoo jàpp ni mooy bàmmeel nit ñi nga xamante ni ñoom nitu saay lañu nitu neen lañu atte wi mooy benn la rek du soppeeku atte wi benn la du soppeeku waaw mbokku jullit ñi loolee dañ koy gis ci bàmmeel yi ngay gis bàmmeel yi nga gis naam da ngay gis nit ñi dañuy dem foofe xëy suba teel dem foofe wala ñenn ñi guddi wala ngoon yore kurus di wérd ñenn ñi bu ñu amee ñaan dem ba ci bàmmeel yi di ñaan yi seeni soxla ak yu ni men muy pas-pas yoo xamante ni wesaaroo na ci nit ñi kon boog mbir mi yamul rek ci ñu ne rek lii bàmmeelu nit ku baax la même yeneen bàmmeel yi boo fa ñëwee di fa jaamu yàlla atte wi wenn la l'islam taral na sa kaw te dina ñëw ci kalam nag taral googoy mooy lan bu soobee borom bi mbokk jullit ñi war na ñu xam ci tàmbali buntu wi lay ni ñuy woppal ci bàmmeel yi li ñuy def ci bàmmeel yi mënul génn benn ci ñaar yi nañu bàyyi xel bu baax li ñuy wax ñi woppal ci bàmmeel yi li ñuy def ci bàmmeel yi mënul génn benn ci ñaar yi ba ca jiitu mooy ñu def loo xamante ni ci bàmmeel yooyu ñu def fa loo xamante ni lu xaraam la ñu def fa loo xamante ni lu xaraam la lu mel ni bidaa ak loo xamante ni mën na yóbbu nit ki ci bokkaale même bu nekkee ni moom ci jëmmu boppam nekkul bokkaale waaye wasilatun ila shirk mën na la yóbbu ci bokkaale di nga ne ma jox ma misaal ngir mbir mi gën a leer sama bopp ñu ne la jàppal lu mel ni dem ca bàmmeel yooyu di ray bàmmeel yi am na ñoo xamante ni noonu la ñuy def kabru koo xamante ni jàpp nañ ni ku sell la nit ñi tabax ko def ko karo ñenn ñi sax dépassé nañu loole ay wurus lañ koy def wurus mu jug mel ni kaaba gi naam mel ni kaaba gi nit ñi ñëw foofee di raay kii mu ngi raay loxoom kii mu ngi jël séram di ca raay di raay ci boppam kii mu ngi jël nangam ak sangam benn morso di raay foofee ak yu ni men loolee yëpp dafa xaraam te yooyu yëpp mën na nekk lu lay di la xëcc di la xitti di la diri ba yóbbu la ci bokkaat lu mel ni dem ca bàmmeel yooyu di fa julli loolee dafa xaram lu mel ni dem di fa julli nag ñeel yàlla la ñuy wax loolee dafa xaram lu mel ni dem ci bàmmeel yooyu di rendi ñeel yàlla loolee dafa xaram lu mel ni jël bàmmeel yooyu def cay làmp naam ba mu ne nay def cay karo naam ba mu ne nay mel ni panaal yooyu yëpp mbokku jullit wi min jinsil muharram naam yooyu yëpp dafa xaram ñaareel wi nga xamante ni nag yenn ci doomu aadama yi ñu koy def ci bàmmeel yi mooy def fa loo xamante ni nag yemul rek ci xaram waaye dafa xaram goo xamante ni bokkaale la mooy loo xamante ni bokkaale gu mag la lu mel ni dem ba ca bàmmeel yooyu jël sa soxla di ko diis ka ñu suul foofee ne ko sëriñ sàngam waliwu sàngam am na nangam ak sàngam may ma nangam ak sàngam am na soxla nangam ak sàngam directeur bi may liggéeyal temps yi de dafa jug ci ñun naam dimbali ma ca sama soxna si sëy nañu depuis diir wannagul lor ba tey nangam ak sàngam sama doom ji jàng na ba yore lijaasam waaye amul liggéey dimbali ma ci ak yu ni men loolee moom bokkaale gu mag la wala dem ba foofee di fa sakku wàllu naam ak yu ni men daal jël say soxla di ko dis ñooñoo loolee moom ay nit ñu ngi koy def ci bàmmeel yooyu mu nekk nag loo xamante ni bokkaale la waaw buntu wi nag comme niñ la ko waxee woon mbokku jullit wi dinañ ci taxaw lu bare bu soobee borom bi wax ci tomb yu bare lu mel ni julli ci jàkk yi nga xamante ni am na bàmmeel lan mooy jàkk gu am bàmmeel naam ndax wax ji bari na naam lan mooy jàkk ju am bàmmeel lan mooy atte bi naam lan moo lëng ci loolee naam ak yeneen yoo xamante ni
aajowoo nañ ko ñun jullit ñi waaye aajowoo nañ ko ñun doomu Sénégal naam tafaddal ya walad في الصحيح عن عائشة رضي الله عنها أن أم سلمة ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة وما فيها من الصور فقال أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح أو العبد الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور أولئك شرار الخلق عند الله. mbokk jullit yi ginnaaw loolee nag mu rotal xadis bu am solo xadis bu màgg a màgg mu ne nag fi saxiix mooy jëlee nañu ci Buxaari ak Muslim mooy ci saxiixayni ñu jëlee ci Aïcha mooy soxna si yonent bi di doomu Abi Bakr Siddiq waaye fii balaa ñuy dem gis nga Aïcha mi nettali xadis bi Aïcha bi ci néegam lañu suul yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi néeg gi ñu suul yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi néegu soxna su baax si la radiyallahu anha lii nag da lay jàngal rek lii lay la bu mag a mag bu lay wan ni kenn mënul taafontoo suul gi ñu suul ci néegu Aïcha naan ñoo ne konte dagan na ñu suul nit ci biir jàkk mu ngi nii di nettali luy tere loole te dina ñëw ci biir jotaay yii nekk suñu kalam bu soobee borom bi ay lay yu dul jeex yu lay firndeel ni bàmmeel ak jàkk mënuñu ànd ci lislaam beneen diine de mën na am ñu am mën sa ànd waaye diine gi yàlla tuddee lislaam yónni ci yonantaam muy Muhammad ibn Abdillah salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wàcce fi téeréem di kàddoom moom borom bi muy alquranul karim diine googee moom mënul d'accord ñaar yooyu ànd bàmmeel ak jàkk duñu ànd léegi nag Aïcha fii mu ne ummu salama kookee di soxna si yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi muy Hind bint abi umayya ibn al-Mughira al-Makhzumiya di soxna si yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi mu ne ummu salama boobee radiyallahu anha dafa tuddal yonent bi wax ko ci benn yonent bi ñëw na ci ay nettali ci saxiix ni moom ak ummu habiba ñoom ñaar ñoo nettali loole yonent bi mooy ni jamono ji nga xamante ni dawoon nañu jóge woon Makka demoon fale ci Habasha mooy Éthiopie wala Érythrée bi xew tey jii bañ fa demee ummu habiba nekkoon na fa naam ummu salama nekkoon na fa ku ne ci ñoom ñaar àndaloon ak sa borom kër laataa ñuy nekk soxna si yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ñoom ñaar nag ba ñu ñëwee Medina dund ak yonent bi diir ñu nettali ko aw kanisa mooy benn jàngo te ñëw na sax ci Sahih Bukhari ni ñoom ñaar ñooñu kañ la ñu nettali loole yonent bi muy lu am solo Aïcha nettali na ci Sahih Bukhari ummu salama ak ummu habiba kañ la ñu nettali yonent bi jàngo googee ñu gisoon fële ca Habasha Aïcha mooy wax mu ne lamma shtaka annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ذكرت بعض نسائه كنيسة رأيناها بأرض الحبشة يقال لها ماريا Aïcha mu ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba mu feebaree mooy feebar gi nga xamante ni ci la ko borom bi moom mu ne ba mu feebaree moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñenn ci ay soxnaam dañ ko tuddal benn jàngo mooy benn église koo xamante ni gisoon nañ ko ca fële ci Habasha mooy ci Érythrée wala Éthiopie yuqaalu laha Maria jàngo goo xamante ni nag mu ngi tuddoon Maria kon boog lii mbokku jullit bi loo ci jàng mooy ni wax ji ñu nar a dégg yonent bi wax ko mu ngi ko wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci mujjantalu dundam kon boog kenn mënu fi jug ñëw naan loolee naam islam waxoon na ko waaye folli wuñ ko lii bokk na ci àtte yu
mujje yoo xamante ni firndeel na ko gën ko feddali moom yonent bi lii ba mu nekkee ci feebar gu nga xamante ni ci la gaañu te boroom xam-xam yi werante nañu ñaata la tamridam boobee feebaram boobee ñaata la ñii ne 2 semaines la am mooy 15 jours fukki fan ak juróom mooy lii ci mujjantalu dundam la ko wax te dina ñëw lu gën a feddali ni ba ci mujjantalu dundam mu ngi tere nit ñi ñu jël jàkk yi di fa suuli nit wala jël bàmmeel yi di ci tabaxi jàkk alayhi salaatu wassalaam naam kon bokk Ummu Salama ak Ummu Habiba tuddal ko benn église bu ñu gis benn jàngo gourmet yi di nasaraani bu ñu gis fële ci Habasha mooy lan buñ ne jàngo mooy église yi nga xamante ni nasaraan yi ñu ngi cay dem wama fiha min aswar ak liñ fa gis ci lan ci ay yettaki ay nataal ak yu ni mel yoo xamante ni dañ koy nataal ci miir yi wala ñu yett ko ba ñu waxee loole yonent bi lan la leen wax salawatu rabbi wa salaamu alayhi mu ne ulaiki wala ulaiki loolee buy nekkee ni Ummu Salama lay waxal ne ko ñooñu mooy ñooñu tabax yooyo église ci bàmmeelu ay doomu aadama wala ñooñoo dugal ay doomu aadama ci ay église ñooñoo def foofee yooyo nataal ulaiki ida maata fihim arrajulu salih aw il abdu salih ñooñu de bu daan faatu ci ñoom nit ku baax wala jaam ju baax loolee kii nettali xadiis bi moom moo am sikki sàkka lan la ci yonent bi wax arrajulu salih la wax wala al abdu salih nit ku baax la wax wala jaam ju baax benn la ci wax loolee nag mu ne al abdu salih wala al rajulu salih am na góor am na jigéen am na góor am na jigéen waaye am na yonant ak ku nekkul yonant képp ku nekk jaam dugg nga ci biir képp ku nekk jaam dib yonant wala nekkob yonant dib góor wala nekkob góor dugg nga ci biir mu ne daal ñoom nit bu baax bu doon faatu ci ñoom lu ñuy def banaw ala qabrihi masjidan dañuy dem ba ci bàmmeelam tabax fa nag ab jàkk lii mu ne jàkk lu mu ci nam ndax suñu jàkk yi déedéet mooy mawdi lil ibada ndax bépp béréb bu ñuy jaamoo l'islam mun da koy tuddee masjid da koy tuddee jàkk waaw église yi nag ba nga xamee ni ñooñu église yi dañ fay dem di jaamu moo tax ñu tuddee ko jàkk waaw kon boog mooy lan ñooñu daal bu nit ku baax daan faatu ci ñoom dañuy ñëw ba bërëb bi nga xamante ni lañ ko suul tabax fa bërëb bu ñuy jaamoo ñoom wa sawwaru fihi tilka suwar du ñu yem ca loole daal di fay def nag nataal yooyu defa nataal yooyu ulaiki shiraarul xalq inda allahi ñooñu de xamal yow Ummu Salama ulaika ñooñu de xamal yow jullit wi shiraarul xalq inda allahi ñoo gën a bon wala bokk nañu ci ñu gën a bon ci mindaafanu yàlla yi waaw di nga ma laaj ñii li tax atte wu mel nii bu tar wii atte wii yonent bi wàcce seen kaw jàppee leen l'islam jàppee leen ni ñii ñoo gën a bon bokk nañu ci ñu gën a bon ci mindaafani lu ko jur lan mooy sabab bi lu leen yóbbee lu ni mel mooy jël bàmmeel tabax ci jàkk wala jël jàkk dugal fa bàmmeel kon bokk na looy njëkk a xam mooy ni loolee jëf joojo ku ko def lii mooy saate mooy ni anta min shiraaril xalq yow da ngay bokk ci ñu gën a bon ci mindaafoni te man ak yow ñu dugg ci l'islam teeg l'islam di jaamu yàlla loolu rek la ñuy bañ loolee tax ñu dugg ci l'islam daw ba bokk ci ñi gën a yées ci jaamu yàlla yi ñi gën a bon ci mindaafonu yàlla yi kon boog lii mooy hadith bi léegi nag hadith bi dafay
waral ci ñun ñu taxaw ay tomb yu bari yoo xamante ni jotaayu tey bi du ci xaj xanaa ñu negani ba ëllëg bu soobee borom bi subhanahu wa taala ay tomb yu am solo yoo xamante ni day dellu ci hadith bi dellu dem ci bàmmeel yooyu ak yiñ fay def ak la ca lislaam wax hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن آمن به إلى يوم الدين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته